imaaniya. mbokk yi ñu bokk yàlla, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo def jullit ñi ñu nekk ñoo xamante ne bi ñuy mbokkoo lañ, ñuy àndoo lañ, di dëgëralante seen diggante, di jullee ka salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo bokkale woon boole woon diggante muhaajiruuna yi ak wal ansaar, mooy ña nga xam ni ñoo gàddaay woon jógee Màkka dem Madina ak ña nekkoon Madina te dalal leen ba ñu mujjee nekk ay mbokk ak li ñuy wuute waaso ak li ñuy wuute yi dëkkuwaay. kooku di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal moom ak saxaabaam yi ak képp koo xamante ni topp na seen gannaaw loolu mbokk yi. jullit de na xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na lislaam bii nii ak ngëm yàlla defal leen ay cosaan, ay fondement yoo xamante ni bi bokk na ci la koy taxawal moom mooy bëggante ak jàppalante ngir yàlla. mu daal di yoonal ay àq yoo xamante ni moo dox diggante jullit bi ak mbokkam àq yooyu noonu ñu war koo sàmm, muy li nga xam ni day dimbale nit ñi ci seen ak ngëm yàlla, waaye da leen di dimbale ci seen ak jullit mu taxaw. day itamit dëgëral seen relation seen diggante ñoom i nen, day tax itamit seen kàddu nekk benn ba du ñuy juyaloo ci lu bari. borom bi subhaanahu wa taala ne innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. na leen wóor ni de jullit ñépp de ñi gëm yàlla ñépp ay mbokk lañ, nañu yewenal suñu diggante, nañ defar suñu diggante te nañ ragal yàlla subhaanahu wa taala. buñ ko defee dinañ am yërmandeeg borom bi subhaanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xaqul muslimi ala al muslimi sitt. jullit bu nekk am na ci moromu jullitam juróom-benni àq. ñu ne ko àq yooyu mooy yan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bu tasee ak moom na ko nuyu. àq la ci jullit bu nekk bu tasee ak moromam mu nuyu ko. waaye àq la ci moom bu ko woowee mu wuyu ko, mu am xew ak xew bu mënta nekk wala sax mu teg invitation rek woo leen, dafa am droit ci kooku noonu mu woo mu wuyu si ko. waaye bu amee tiis bugg ku ko ci xelal wala mu am aajo bugg ko ci xelal, day daal di am droit ci yow bu nee la xelal ma ci lii nga wax ko la nga ci xam. waaye bu toogee sa wet ba tisooli daal ne alhamdulillah, day am droit ci yow nga wax ko yarhamkallah. bu feebaree nga yëg ko àq la ci moom ci nga dem seeti ko. waaye bu faatoo nga am jotam te mën ko, day am àq ci yopp nga war koo topp ba keroog ñu koy denc. kon juróom-benn yooyu noonu jullit bu nekk da koo am àq ci moromu jullitam mu war ko koo defal yow jullit bi. yii nii day àq la yoo xamante ne bii dox ci diggante jullit bu nekk ak moromam la. kenn ku nekk ci ñun na ko sàmm, ndax bokk na ci liy defar pénc mi, waaye bokk na ci liy rattaxal ay diggante. na buggal moromu jullitam li mu bëggal boppam, waaye na ko bañal li mu bañal boppam. bu taseeg moom na ko nuyoo, bu ko nuyoo na ko fay. waaye am na ci moom àq yi tamit bu tasee ak moom mu ubbil ko kanamam, mu bañ a nekk koo xamante ne kuy fas kanamam la ci kanamu moromam jullitam, waaye na ko ubbil kanamam ba mu ñeme ko. waaye na rafetal jëm ci moom kem kàttanam. na koy tamit seeti bu yëgeeg feebaram, bu yëgeeg faatoom yi tamit na dem topp ca ba ñu denc ko. na ko dimbale bu gisee ni kii ku aajoo dimbal la. na ko wuy yi tamit waxtu bu ko soxlaa ba woo ko. na ko laaye biir ci li mu fekkee ak lu mu fekkeewul, mooy na koy taxawu di ko ragal gannaawam ci foo xamante ne bi nekk fa ñu bugg koo teg tuuma goo xamante moom wóor na ko ni lii nekkul ca moom. na ko défendre waaye bu mu ko jëw.
bu tisoolee ba wax alhamdulilah na ko wax yarhamkallah, na ko suturaal, na rafetal, na am njort bu rafet ci moom, na rafet njort ci moroomam jullitam. waaye na ko wutal ngànt waxtu woo xamante ni gis na ni kii juum na wala def na loo xamante ni bi njuumte la ci gis-gisam te waa ji moom ñëwul jéggalu, na ko wutal ngànt, na jàpp ni kii de mun na am li tax mu def li nangam ak nangam la ndax diggante gi rafet. waaye bu mu ko jëw, bu mu ko iñaanee, bu mu ko mere, waaye bu mu ko tongoo, bu mu ko gàddaay. na ko défendre kem kàttanam, na défendre alalam, na défendre bakkanam, moo xam mu teew wala mun ñàkk faa nekkam. na ko jéggal ci bu juumee ci kanamam. lii ay jikko la yoo xamante ni wala ay melokaan la yoo xamante ni jullit bu nekk am na ko àq ci moromam jullitam mu war ko koo taxawee. te mbokk yi nañu xool rek lii bu fekkee nit defal na la ko ndax kooku mënati nga koo bañ. sa kanam mu lay défendre, sa ginnaaw mu lay défendre, yéene nag yiw, musiba bu doon ñëw sax fas yéene na moom mu dal ci kaw moom avant muy dal ci yow ci sa kaw. ndax kooku noonu mun ngaa taxawati yow fenn ba di ko wax ay kàddu yu ñaaw wala ngay jëmale ay jëf yu ñaaw yu jëm ci moom. déedéet, yàlla nii la bëgg penc ci mel. kenn ku nekk mu jàpp ni sa morom yaay moom mooy yow. moo tax yonent mu ne woon kal bunyaan yashuddu ba'duha ba'dan. jullit dañ mel ni comme ay birig, benn bu ci nekk nangu sa morom war sa kaw pour nu ñu koy waxee tabax bi taxaw. birig ba ca suuf bu ne woon bii topp du tegu ci kawam ba tamit moom ma nekk ci kaw du féete kaw, kon boobu moytuwul dañuy sonn rek waaye tabax du am. islam nii la bëgg société bu mel, ñun ñëpp ñu ràbbaloo, ñëpp di jàppalante, ñëpp di dimbalante. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. ay yéen ñi gëm yàlla moytu leen lu bëree bëri ci njort, ndax lu bëri ci njort ak xalaat ak foog yaakaar naa du indil borom jàmm, musiba rek lay dugal ci borom. kon nañ ko moytu. bu leen liñjiti wante ay sekkere jàmbur. bul gis nit ki taxaw nii waxu la lu nekk ci poosam nga ne fokk di nga xam ne nekk ci poosam, amaana di nga fa gis lu la dul neex ndax xam na ni yow lii neexu la, waaye sàmmwante ak yow àq moo tax ba mu la gisee rek roof na ko ci poosam pour bañ nga gis ko ndax bañ la naqari. nga bëgg a ñëw ne fokk naa xam li ci poos bi dugal ko mu nekk gaañ yow kon dëkk te lii nga yorewul. boobaa kan moo merloo sa bopp. moo tax yàlla mu ne bu ñu liññanti wante. yenn saa yi waa ji def ko ngir bonde waaye da koy def ngir yow bul mer, yow sa bopp lay bañ nga mer ndax xam na ni yow lii neexu la. donte nag moo am na ci droit waaye ñàkk gi mu xam ni yow neexu la moo tax mu bañ lu la naqare ak lu la metti ba tax mu denc loola. kon bu leen liñjante wante. wala yaxdab ba'dukum, bu leen bañante, bu leen bañante waaye nañ jàppalante, nañ dimbalante. yonent bi nee na wala taxasadu wala tabaagadu. bu leen iñaanante, bu leen bañante, bu leen ginnaawante, bu leen waxante waxi ginnaaw. bul fekk sax nit ki di jënd muy waxaale balaa muy pare nga ne ko gaañ man mun naa ko jëndee 5000 te moom mu ngi doon waxtaan di waxaale pour waa ji jaay ko 4500 léegi tey mu commencé laa mere. naka noonu tamit bul fekk nit ki di jaay marchandise bi bugg ko jaayee nangam yow nga yore bu mel noonu ne ko gaañ man mun naa la ko jaayee nangam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu bu leen koy def, bàyyil ba mu pare ci waxaale. bu jëndee baax na nga seeti keneen, bu jëndul nga ne ko gaañ kaay ma jënd. wala yabi' ba'dukum ala ba'd wa kunu ibadallahi ixwaana. ngir yàlla mbokkoo leen, na ngeen ànd ngir yàlla, jàppalante leen ngir yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxañ nag dënn gi ñetti yoon ne leen gëm yàlla fii lay nekk, ragal yàlla ci dënn lay nekk. kon kenn ku nekk na fexe am ragal borom bi subhanahu wa taala te feeñal ko ci jëflante bi mu jëflante ak nit ñi. mbokk yi ñu bokk yàlla, lii da ay jikko la yoo xamante ne islaam tëral na ko ci diggante nit ñi ngir société bu baax waaye ngir société bu jàkk. allahumma ighfir lana warhamna, allahumma allif bayna qulubina wa aslih daata baynana wahdina subul assalam. allahumma anta alwahid alahad fardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. aqim as-salata yarham